asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak juróom ci jumaadal aaxira muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp juróom ñetti fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu altine ju dekk sunna la ci ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañu sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem say mer allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jami'i suxtik allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jami'i suxtik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli gi gën a diis ci naafiq yi mooy julli gee ak julli fajar bu ñu xamoon li ci nekk ci ngëneel kon danañu leen joxe donte dañuy raam di ko defi xadis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna asqala salaatin ala almunafiqina salaatu al-ishaai wa salaatu al-fajr walaw yaclamuuna ma fihima la atawhuma walaw xabwa rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h15 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 18h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar gee 20h08 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñetti simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h30 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili di so 18h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin